bokk jullit yëpp bokki taalibe murit yëpp bokki réew mi yëpp ci kàddu ak ndigalal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi tooge jataayu Serigne Touba tey ci kaw suuf yàlla na suñ borom guddalu fanam dolli kàttanam ak wéram ba yitte ji nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba ndax yëngutoom gépp ak dalam gépp bëggu ci dara lu may liggéey Serigne Touba muy kilifa gu mat kilifa goo xam ne foo ko séen rek sa xel dellu ci sa borom kilifa gu am yërmaande ci njabootam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax la sëñ Abdou Lahad Mbacké daa def boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cel boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amin gis naa ko ci moom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nam gën a rafete ci ne ko suñu borom santaane ci alxuraan innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa yéeneem dem fa di nuyu itam ñu seqal réew mi yëpp ndax àq dëkk doo waaye di jagleel am nuyoo nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoom moom ñoo seq liggéey bi muy seere ak cantam ci ñoom ci topp gi topp ci ginnaawam ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bayut kenn nag mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa mboolem koo xam ne mbokk ga ci biir yoon di taalibu Sëriñ Tuubaa ndax boo taalibu Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi nañ ci biir waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Sëriñ Tuubaa te xamaguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp jaay seenu juddu jaay seen lépp ngir Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mi ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay ndax kenn ku ju ne na sa maam ànde woon ak Sëriñ Tuubaa àndi nga ko moom te mooy topp ci ginnaaw di ko diglu te doo ko jiitu te lépp loo jàpp ne baax la ko ngay jël jox ko kon mi ngi sant ñëpp di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp bayut kenn ndax taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa da ko battale woon ci fonk gu ñu leen war a fonk ci làmmiñu Sëriñ Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi toppatoo leen amul yëg ci ñoom leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar ëllëg kon nag ndenkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi di muñ seeni bang na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci ndax Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak i ayibam yilif ko motoo ko kilifa Cheikh Mamadou Mountakha kon bëtu yërmaande boobu lay xool ci ñëpp fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doom fi yasaru ni Serigne Touba taxawe woon nekk ba avocat diggante julli di ak seen borom moom itam noonu la def ci diggante taalibe yi ak Serigne Touba xam na ne taalibe yëpp seen bëgg génn Sëriñ Tuubaa moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande kon mi ngi nuyu ñëpp di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggalu Tuubaa di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boromam liggéey bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jàkk wala lépp lu fi baax sabab si mooy liggéey bi ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muxarrab waaye loo ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla na ma ko waxee wax ji di gudd boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa ci tukki bi nag dogu gu mu ci am ak yitte ji
jaayanteeg suñu borom bëgg a bokk ci ahlu badr moo indi liggéey bi ak bëgg a ràmm aw xeetam mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi soxlu ma ci ndimbalu kenn mooy dékku mooy dékk nattu yi dékku coono yi te lu ne daj na ko fu ne jaaral nañ ko fa te lépp mu di ko yëg waaye la mu waxoon as Cheikh Ibrahima Faty jëwriñam ja nga xam ne moom la battale woon njaboot gi bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttalu ba sëñ bi nuyoo moom da ko ne tubaab yi de sax mosuñ ko dégg ci kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll. xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari fu ne jaar na fa fu étape bu ne jàppoon na ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar wa iz yamkuru bika llaziina kafaru lu yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakiriin. ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañ ko géndere. ñettali woon naa ko fi daaw ka ko defoon ak fa mujj moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la sëñ bi daal di waxoon du ko ñuy xoolal du ko ñuy xeexal ku ñu topp la ku ñuy liggéeyal la. Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi Ndakaaru jàkk bañ ko génnee réew mi yóbbu ko Gabon sànni ko ci gott bu métti mooy diggante Mayumba ak Lambaréné dem ba ni ko sëñ Moussa ko waxee rek dem ba kenn diggatu tur sëñ Tuubaa ba ñëpp jàpp ne sëriñ bi yoon dem na waaye ñi mu fi bàyyi woon it mate ko mooy Cheikh Ibrahima Faty ak ñi mu defaroon yëngutuwuñ sax yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ni mi ngi fi. kon ñoom ñëpp seen taxawaay defar gi leen sëriñ bi defaroon duy leen bañ fees dell moo tax ñu àndoon muñ ànd ko dogu dégg ngeen ci Irwa Nadim sax Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi jooy metti la doon jooy waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen sëriñ bi dana dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog di muñ ba mu fa àggee itam mu jaayante dogu dërëm yi ñu ko daa jox sëriñ bi di leen ko sànni yedi li mu wax neen karimin nafiin samadin laa li darahimi taati min solaytini katabtu fi lbahri anni laa amudu yedi ila nasara abidil maai wa tini nekk ca seen digg ba noppi defiyee leen nag du jël seenub dërëm du jël seen alal du lekk seenub lekk tumuraanke gone mu daj ko fa fi ñuy wax Lambaréné mooy barab bi gën a métti ñaan foofu kenn mënu fa dund surtout ca yooyu jamono mboolem yi fadde ak yi raye amoon na fa lu ñuy wax ay ngodd yoo xam ne ku ma sa matt tookelee bàyyi ceew joo xam da ngay faatu. sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab këréfër boo xam ne mosuma faa def lu ëmp nit bu julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon léeg-léeg muy taw ci kawam lépp mu di ko mu di ko dékku ne na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee mu mos ko bu waxtu xëddi jotee mos ko àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo dégg ngeen sëñ bay jaxat di ko wax ne ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo dudul ñax foofale Bamba samaani xijajin illa xalil mu ne fa nag juróom-ñaari at juróom-ñetti at yu maa ngi tuuti ba yàlla suñ borom def liggéey ba àgg waaye matut nag dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox kenn ki di maam Cheikh Anta Sëñ Gaawaan ndax sëñ ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si ba mu dikkee mook Cheikh Ibra ñoo fexe maam Cheikh Ibra fexe ba jege tubaab yi di leen dimbule moo Sëñ Gaawaan ba yàlla def sëñ bi ñibbisi ci Sénégal te fekk dese woon na fa ñeenti weer yooyu moo indi liggéey yoonu Mourtali la fa sëñ booroon jële moo tax mu dem moo tax mu wax ne man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi
thabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yakun cheyru aksasin siwa jasa man li xaada baadu wax dan na jasa loolu indi lam doon jëli mursani wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf suñ borom dafa xar suusu mursani dóor ko fa moom la Sëriñ Tuubaa doon jëli moo tax daana wax ne der bu weex fa ak kawaru njanji de moo fa des waaye lu fa doon baati nde suñ bi indi na ko kon Sëriñ Tuubaa nañ xam ne lu ko suñ borom faye dafa daj coono bu rëy dékk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko mar suñ borom faye ko li mu ko faye bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp moo tax ñu am jàmm moo ñu may lii ñu am itam lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey la sëñ bi daal di waxoon ne ba muy taxaw di ñaan ku ne woon ci ginnaaw di wax amin sa amut biñ ko yóbbu Mauritanie fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie Cheikh Sidiye Baba yërëm sëriñ bi lool ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mauritanie ndax Madagascar dafa métti sëriñ bi ne ko na sam xeer dal ci sama digg ak ñoom ndax sama takkusaan ga ak ñoom kat duñ ko fàtte doo déggate ñu jël yëkkati lool jëme ko sama jëmm ji loolu nag mooy najawtu min fitanil aada is xasado nii bil madafin turan wa shakakini mboolem ñu dàq tiire leen dajale ca Gabon ngir ñu tiire sëriñ bi bañ ko tiiree bañ koy bëgg a tiire rek waa ahlu badri ñëw waa giseen ko ci mbind bi jërul guddalaat dugal nañ ko ci biir am yeer gas ko ba mu xool ñu tàbbal ko jiwér sëñ bi laa dettin na ko soxna Jaara jàpp ci am bëggam génne ko ne ko bu ñu gàllankoor sa liggéey kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey suñ borom faye ko ba addunay tukki nag saa su xëyee da yokk mu jaar fa jóge fa dem ba ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa Mauritanie dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg Mauritanie gépp dañoo maase defoo say ba nëgëni ku gëmul Sëriñ Tuubaa néew fa ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa ndax am Sénégal am nañu ko fi nugulu Mauritanie nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci azasali ak ña nekku ci tariixa sax ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa ñu gis na nag diggam ak al aalamul islam ñu ngi bëgg a ubbi ko ñu ne nañ ko fa jëlee indi ko Sénégal yóbbu ko ci barab bu roqee muy ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag sëriñ bi nag mu nekk fursa ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag fa la tàmbalee nag defar nit ñi leen taxliya leen tasfiya duy leen bañ fees dell ba mujj tubaab bi wax ne rapport yi ñu mujj def mooy buñ ko fi jëliwut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa am ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem raamu masiri ila Jurbel la daal la sasi law aayanoo sirra maa fi sayri maaramoo Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def fa sayru mawtun la daaman naazan wa azan wa annahu liya ibqaa'un wa ikraam foofa nag ñoom la leen di daal cal leen dale ñoom ñëpp xam nañ la ca topp jërul dellusiwaat waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na fa la ko suñ borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp kon yoon wi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na ko ba dara mënu ko te àgg fa mu jëm dara mënu ko gàllankoor ndax koo xam ne jëlee nañ la fi jox ndigal maam Thierno na tas daare tas kër yi cheikh sépp ñu tasaare leen génne la réew mi nekkoo fi ba noppi muy gën a dox kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa passif ndax yoon wi kat sëriñ bi doole du ci woon kenn dara waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon noppi naa ci lépp ci njaarim la ko waxe maa ngi mel ne ràbb bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu jekk mu denc fu jamono tolloo rek mu génne aw solo loolu yoonu murit kon loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp fàggu na lépp li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmmali ko bëgg-bëggam waaye li ci suñu yoon néew ji kon
loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag ci atum 18 ci li Sëriñ Abibu Mbàkke wax dégg naa ko ci lam ñoom ñu bari dégg nañ ko ci moom ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom danaa def saasu 18 safar accès fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar natt bu ñu ko mas a teg rek dañ ko daa fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp ñu teg ko ci bis bi te da ko yëg ni ko nit ñi di yëge ba ci atu 1918 nag ci la ko mu di ko waajal ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des boo na tàmbali di ko màggal ci biir kër gi ñaari at mu door a tàmbali génn ci bit at moom ko njëkk a wootee xam ngeen suñ molaay nettali na ko suñ Balla Faali Jëng at mi mu koy yëgal taalibe yi na ne ñëpp xam ne lii sama bis dana waxal Balla Faali Jëng na ko wax fere yi loolu sori 20 wala 21 suñ màggal na ko ñaari at wala ñett ci biir kër gi mu door a génn ci bit bis bi mu xëyee di ko woote itam dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum jaari bi seen ëllëg gu rafet ndax nit ñi lu ñu mës a gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi buñ ko andilee sëñ bi ne leen fekk sëñ bi di waxtaan moo taalif ci xasida al arnab ci tubaab mooy ëllëg sëñ bi wax ne allahuma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li mooy arnab ijabatan waridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila misliha wala yushbaxu ila misliha wa salabta ilaya fi yowmi xatti hasa alxata alqurana wa lisaan alarabi wa manafia dunia wal axirati fihima fa salli wa salli wa barik ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya man jaala hasihi alqasidata ahaba ilayka min kulli mawzun qablaha ci la ko taalif moo daan leen xanaa lëggi di jaaxle na lool ñëpp ne tekk mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko daa sori bokkam daa nii laa mel ci wér Tuubaa bi kon bis bii nag Sëriñ Tuubaa moo ko santaane moo ko njëkk a defal boppam itam daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumb koo xam ne ku dul man mi ko woote ak yàlla suñ borom mais sàkk bindee fi doo xam liwum ña cay màggal suñu toll loolu ñëpp gis nañ ko kon loolu mooy bisu màggal gi sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde kon li ma ci waxoon bu yàggul rek li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi di tàmbalee ci ganaar ba ci gileem ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexañ lan yanaala Allaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski kenn defalu ci yàlla lu gën a màgg ci jaamu yàlla ren nim xar kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca cay jamonoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak suñu allitu ni ci indi fa ay teraanga yu bari dañ ko daa joxe ba mu weesu penc ba ci biir dëkk ba kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moussa moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis waaye yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddeeg bëccëg xam na waxtu muy jot képp koo xam daa nga sonne ci sama bis bi buñ ci àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal yàlla ko may Sëriñ Saliou Mbacke dégg ngeen ñëpp wax ba tàyyi mu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk waxtu nag ngeen di ka ko fonk lu muy tiima ka ca des kon bisu Sëriñ Tuubaa la lu ci waay defal sa bopp nga ko defal lu jag ba noppi la it ndax Sëriñ Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jafee organisé waaye lu yomb organisé la ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag kon màggal gi
taalibe Sëriñ Tuubaa yi xaaruñ ci kenn, mosuñ cee xaar kenn te duñ ci xaar kenn. waxuma ñun ñii sax waaye taalibe ba gën a ñàkk gën a néew doole sax dana fexe ba ak màggalam jag. am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén. moo tax xat-xatu jamono du ko yëg, du yëg naqari jamono, loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu. wali sewaay yettaxe day xus samaan li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee ñëpp jaaxle tiit, waaye màggal googu bokk na ci màggal yi dàq ci màggal yi. kon loolu moom du man du keneen du benn taalibe lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko. ginnaaw mi tam ñu war cee jàngat bu rëy, ndax ren la téeméeri at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee. te loolu dafa am ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam. benn bi mooy bi muy woote jumaay Tuubaa dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje dafa wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale. mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sombati, rawat ne lu mel ne néegub yàlla bii, ni ngeen ci góorgóorlu seen kem kattan. te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaay wuuti ko ci anam gu lew, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. tariki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilmal seen diine. daan yett yi de képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko, képp kum néewu ci yow te war ngaa fexe ba wuti ko. nee na la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp. la jiitu ca la koy xañe mooy ñàkk a mënal sa bopp, ndax ku la mënal sañal la te bokkee ko yàlla na la war a sañal. kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon, njabootam gi topp ko. la ci mujj mooy xutbatoom sa sin, mooy gaaw bi nga xam ne ci lay mujj gis sëriñ bi. muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje. Sëriñ Maalik Jaay moo woote woon bi sëriñ bi sëlmee takkusaan. lam njëkkalaat dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi, ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn. mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi. kon suñ bi tàggoon ak nit ñi wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci tax a mucc yii ci tax a mucc: noppi, jekki, jaamu yàlla, nangoo liggéey. doy loola gàmm na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi. digle ci digle yu bari, xam naa jotaay bi day gudd. ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis mu duggaat ci biir. sëñ bi waxtu yëpp moo ko daa jiite ci jàkk ji. ba mu sëlmalee itam ñu ubbiwaat fenêtre bi moo tàmbali di waxaat ak nit ñi. wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara. sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbali: alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. mu ne ko looloo melaw aw jullit daa mel na ndab loo xam ne dañ ko def ba mu njëkk te bënnut loo ci def rek mu des ca. mu ne ko wëyal mu ne inna llaziina kafaruu sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama llaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim. mu ne ko mooy melu yéefar daa mel ne ndab waaye dafa bënn loo ci defee def sotti ko suuf. mu ne ko jàllal mu ne ko wa mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum llaahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanuu yakzibuun. mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind moo tax bis bañ ci taxaw. mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka
mu ne ko mooy alxuraan bu ma unsila min qablika mooy téere yi ko jëkk mu ne ko na ngeen fexe nag ba wattandi ko taasub mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk waxaalitil yahud laysati nasara ala shay'in waxaaliti nasara laysati yahud ala shay'in mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal loolu nag moo war a murid yi képp ku baax rek nongul nañ la nongul nañ Cheikh Abdoul Khadir Jeylaane nongul Cheikh Ahmad Tidiane mën na ko wëlbati ko nongul Sëñ Tuubaa kon loolu Sëñ Tuubaa mooy njàngal yoon wi ñu ko war a defee yoon boobee nag la cëli mujj gis sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahira ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci téeméeri at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu yoosoo jumaa njaarim ginnaaw bu Sëñ Tuubaa ñibbisee lañ ko taxawal kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ne suñ boom teg na ci sama loxo at def wa jël bu fii ba ginnaaw bu ma bindee mi fii ba ñeent téeméeri at wane na kon yow kenn duñu ci dara lépp Sëñ Tuubaa ko defal ba loolu nag ku ko xam da nga noppalu doo jàq doo jaaxle da nga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek waaye lu waxtu agsi rek dana yóbbu ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Touba boo Touba ci fukki buntu kër matug ko ndax sëñ bi bëgg daa wax ne dama bëgg bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba duñ mën a yàq dëkk bi boo Touba matugul fukki kër tey wax nañ ne Touba mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal di département bi gën a rëy ci Sénégal kon Sëñ Touba ak ñaanam nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew ndax tubaab bi dañoo wax ne nañ ko may taxañ ko nañ ko may autorisation bi ndax bëgguñ ni suñ digg sëñ bi dëgëri woon continuer dëgër ndax ñi ngi tàmbalee maslaa waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Faty waxoon rek néew ma xaw ma sang de waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam ndax Sëñ Tuubaa du santaani mukk lu am te du ma sant mukk lu mu def mu ànd caako dogo junni nit ak juróomi téeméer la jël xam ngeen nam demee la ci ñëpp def Cheikh Ibrahima joxoon na lu ëpp juróomi téeméer nit ak mboolem kilifa yoon yëpp ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir ba contrat bi amoon te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da ngeen di perte lépp mu góorgóorlu positif ak dogu boobu yoonu yombugut ndax doole yoonu yëpp mbay la woon mu indi tooli àllarba yi gor ay tool yaatu daar naxi ba fu ne ca la woon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ànd ko ak ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari guerre bi déclaré 14-18 xam ngeen ya ci xew diggam ak taléré day lu gudd waaye doggogom ci amoon ak ndam la ko ci Sëñ Tuubaa defal ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk te kama daa far ma li ma bëgg dinaa ko am rawatina bu ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far ma ba loolu amee ca tribunal ba ca Kaolack mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba ba mu duggee booba tribunal xam ngeen kenn du fa duggaale ba xam ba mu duggee summi kaare gi sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam daa nga fay wala doo fay sëñ Modou Moussa ne ko doo fay ndax tooñu ma bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax
waxante ñoom kàddu yu diis xam ngeen nam demee ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka du ko xupp xamal ko ne ko boo defut li ma bëgg danaa dal sa kaw ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baaxam déet ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la ca la ko suñ bi saa tontoo lii ñu teg ci ay fan de guerre mondiale daal ñu déclaré guerre mondiale bi tëlëri ñu faat ko fetal ko mu day yëf yi dossier bu jeex kon mooy mbirum Sëñ Tuubaa li koy xeexal dafa taqoog moom Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooy fa jëm ci kaw def yitteem jëpp mooy jumaa ji boobu li ma la wax yoon yu neexagut la mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir mën àggale jumaa ji ànd ko Cheikh Seck taalibe Sëñ Tuubaa boo ko ca la bokk sonn ci lool booba àgg na ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji day taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe noonu lay liggéey jumaa ji waaye seen jom ak seen pëstéef néegu tabax sax nungu ko am néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg loo xam ne balaa kenn tabax na liggéey Sëñ Tuubaa bi àgg ubbi dëkk bi ci la yoon wi màgge nag tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Serigne Touba da ko woote woon ci njaareem ne bu agsee na ko ñëpp sant la yàlla ginnaaw mi tam Cheikh Maodo Moustapha wéyale ko na ko sëñ bi defoon bu Cheikh Maodo Fadi Mbacké ñëwee ci la ko woote fii ci Touba mu tolloog nawaytu shukruhu la daa daari salaam waa indi Touba bi jismin wa xilaam nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa hind daarati minan kon ñoom ci loolu lañ ci la nekk ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw Cheikh Modou Fadil xam ngeen ne moo fi indi tëli yeeg courant bi ak forage yëpp ci xilaafam la ñëwee ci la dëkk bi door a doon ab dëkk da ko jëkk village bu tuuti la woon ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee nag nosaat yoon wi indi daayira Serigne Touba yi indi kër Serigne Touba yi boole ci raxas dëkk bi ba dëkk bi mel nii mu mel mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk njabootu Cheikh Ibrahima tey ndax Serigne Touba dafa taalif xasida ak Matlabul Fawzayni ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di tere itam lu xóot la loo xam ne neexatu wax ci rajo waaye lu mu déggoog Serigne Touba la ñoom lu ma tëddaat ci village ci li Serigne Touba bëgg amut sama bakkan laa ci teg mooy lii Serigne bi di sàmbula jawru Cheikh Ibrahima tey muy suñu am di ñu ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg ko taxawee Serigne bi nga ko ci sant ndax Matlabul Fawzayni Serigne Touba da koo taalif wax ni dëkk ni mu bëgg dëkk bi mel ni kon loolu rek lañ jug ñoom di ko sàmm dolliwu ca dara tere sëñ bi daal waxoon yooye képp la Cheikh Mamadou Mountakha di terewaat lañ ca yeesal rek mooy wàllu politique ak wàllu football bi ndax loolu itam boobu melu gunni ci jamono moo tax sëriñ bi wax ne nam ko tere woon démb mi ngi koy yeesalaat ndax xam ngeen yàqut dara firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga wata ji seet kala neex nga watal ko ca na nga ko bëggee te yàqut dara waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu leen boole li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa li ci def lu jaar di jàll la rek li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jëru di mere kenn wala ku gàttum xel koy def bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi dajale seex si dajale kër Sëñ Tuubaa yi nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew mu du fa jóge di waaye du gaaw kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba ñoom ñaari seen xilaafa dafa ànd seen Xaadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké
bàyyi ko na fi dafa wax ne maag sëñ bi de gopp ak ëllër lañ kon ñoom ñaar seenu liggéey defaan na sëñ bi daana wax ne ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane boobu doo ñëw boole mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko gis ngeen lim def ci jumaa ji kër Sëñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yëpp te nungul ko jaay daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des bàyyi fi fukki milliards ak juróom benn def ko addee Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woyal liggéey bu moom itam bokk na ci la ci jëkk ndax Sëñ Saaliwu assainissement bi njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94 moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëñ Tuubaa gi dem ba kër ñag mooy li fa jëkk am Sëñ Saaliwu ko defoon ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu société bu ñuy wax EFAS ñoo ko defar mooy assainissement li wër jumaa ji xam ngeen ne buntu kër Sëñ Tuubaa gi ma santaw ñëpp xam nañ ni mu daamel ak buntu kër doomu Sëñ Tuubaa yëpp ak buntu armée la loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def boole ci it tali yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko mooy gémm joxoon Sëñ Cheikh Jëmbu ci héliport fala mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njaarim biñ tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si biñ koy joxe ci xilaafaam la bañ teg xeer yàlla def mu bàyyi ko fi ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg waaye yàlla def mu def ci yitte def ci jëf jom 2012 lañ ko tàmbali bi mu fi jógee daanaka la ci des ma tudd sax ay ñetti milliards yi ñeent kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka fàtte na lim bi waaye bari na daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sa àgg liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ñaari soorool defaraat biir jumaa ji lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari bokk na ci it kër Sëñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëñ Saaliw moo ko naaloon dénkoon ko waa daayira ma doo foofu ñu tàmbaloon fa bâtiment mu àggale fa def fa ñetti bâtiment yeneen bâtiment yooyu itam man mii la joxoon ndigal benn bay waa kër Sëñ Mënu Bay ñoo ko doon defar Sëñ Ibra Xuj yàlla na ko yàlla guddal aw fanam mu defar ko na ko sëriñ bëggoon ba jël di waa kër Sëñ Masamba ñoo ko defar ci njiital Sëñ Moussa ak Sëñ Mamoor ak Sëñ Cheikh mu Sëñ Mahoda mi doon seen jëwriñ ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëggee woon ba ca mu jox ko Sëñ Siid Naar Jenn moo itam mu defar ko mooy mbaar mi nga xam ne moo fa nekk ba liggéey ba àgg loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def te loolu des tey yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu ab liggéeyam mat Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw bi mu dikkee itam mu fekk fi ay naal yu mu fi fekk mooy Masaalikul Jinaan des na jumaay Tuubaa ji àggugut waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp waaye université bi mooy sama yitte kon nañ boolu ñett yëpp ma yërëm ko ci lool na xam ni diise waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa luñ song ta am ci doogu rek dana àgg xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na loolu université bi lu ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan àggale jumaay Tuubaa ji loolu ay sumb yu rëy la kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek ndax dégg ngeen ci làmb ñam mu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi
kon mooy itteem. xam naa kon incha allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi yërëm na leen ndax xam na dëkk bi ñaari ndox yi ni mu leen sonale mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi mi leen di masoo te koy ànd ak ñoom ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggi ba sonn doo am foo jaar waaye li muy metti am na ñoo tane ndax ki këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg te bari na ñu ay kër yoo xam ne génn nañ bari na ñu génn seeni kër loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi ndax Touba bi suñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci fukki kër assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na téeméer at assainissement bi fi suñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na téeméer at kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp boo xam ngeen dëkk bi version corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw suñu Saliou leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge xaw naa ci xam lu bari ndax lañ fi jëkk a def président Abdoulaye lu boo ko fi def ma tàmbaloon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ña jàll mooy assainissement bi mu fi njëkk a defaat bu weesoo li Alaaji Ba def mooy jumaa ji kon lu ci ne xam naa fam jaar 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon moomoon ci dëkk bi booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko far moom mu jël ci engagement ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba taay ne leen màggal gi de buñ ko waajalut fekk at yu néew dana dugg ci biir nawet loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat li fi ñu toll loolu nag liggéey bi dafa àggagut moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne ku xam nguur waxoon naa leen ni ren Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul ñeent fu guddi kenn du ko teg soxna ñeent fu guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal man layaluma kenn xalaatuma ko sax sëñu ma ko ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci teg suñ pëstéef lañ ci teg suñ dégg Sëñ Tuubaa duñ ci seeral kenn lu mu defut ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum ñeenti weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk ndax liggéey bi àggu ko ña ngi cay liggéey góor-góorlu nañ nag def cay jéego waaye dafa des beneen jafe-jafe bi ci am nag xañ ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa tegoon pompe boo xam ne 6000 mètres cube la daa yóbbu ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa la jaar moo tax ndox mi dawu fa taxaw leen li dem kër kàbbu la ca des dem pof di fi ñu wax ngelamu itam pompe dafa ne woon di yóbbu kër kàbbu yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sotti ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku deful la nga war a def itam murid moom xaaruju kenn ci dara
kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi. ndoxum naan mi it fa alhamdulilah fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yéeguguma xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko bareen jàll te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ab dundam di yàqu kooku taxaw ko métti na. am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi buñ fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal ndax màggal gaa ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees. ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat fukki million kon ku amagul néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi dañu xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am. li ñu am looloo leen ko may bu toll yërmaande sëñ bi kat la sëñ Saliou waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp. Touba dëkkub yërmande la Serigne Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawfeex yi dëkk Serigne bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek nañ doyloo Serigne Touba te xam ne Serigne Touba fàggul nañu lépp te ku ci ne ci dog yu itam na la wóor ne Serigne Touba daan la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Touba. musuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci sëñ Saliou ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekkee dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente ala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek àddunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom am solo ndax la ci Sëñ Saaliw waxoon rek Sëñ Abdou Lahad Sëñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk